Imam Khalifa Niang ba ngeen di tàmbali doo fekk ma jàpp ak Duudu Silla borom ñëw na fi léegi ndax yónnee na ak soxnaam day ko ñu defal leen ñaan Imam Khalifa li nga wax teewam jëmm ji ci yaakaaru bu mu yaakaaru nit ñi barkeelu ci waaye loxo bu moom nam ko daan defee man mi may wax ak ku wax ak ku waxut nam ko daan diggaale ak ñoom diggaale na ko ak ñoom ñu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla doon wér rek la ñu mën a wax waaye du lu tëdd ndax ka Abdou Diassé Gueye police bu fa yeewu wala police bu ngeen dégg ci Sénégal ku fa feebar wala leneen doonte Casamance la moo la yóbbu yéegi wàcc ba wula yaram wi yëpp alkaati yi ñaan ko pour mu toog ba ca kanam loolu donc moo ko tee ñëw waaye tekkiwul sax ne fa ko tëral wala leneen kon yàlla na yàlla dolli ko sutura ak magam ñuy wax Duudu Silla ak mboolee bokk yëpp ñi daan ñëw te ñëwuñu ak la leen mënul téye yàlla na ko yàlla saaka yàlla tëlewul la danoo am gan rek noonu la ko mën a waxee moo tax ñu wax Baye Niass waaye naka jeg la saa wax Baye Niass ndax Ilimaan Mbengue daana ko wëy élément amul élément mu ngi nekk jógee rek mu Ilimaan Mbengue daana ko wëy tey nag góor gee ñu ko tuddee dégg góor gee ñu ko tuddee muy Maamu Njaay garab soo bëggee yéeg te doo daanu jaaraat ci dàtt bi boo jaaree ci dàtt bi doo am benn problème waaye boo tëbee tëb ne nii lu ne mën na la jaar góor gii ci photo bi ñu di ko Maamu Njaay donc Aliou Samb baa bokk ndey muy magi Aliou Samb taawam it daa fi ñëw muy Ablaye Njaay yaram wu su taatee moo tax ñaari ji wala ñett ñëwul ak jigéen ñoo xam ne toog ñu di ko wax Ndey Njaay taawam nga ne toog ñu ko wax Ndey Faatu Njaay mu ngo su ko defee mu mel ni kon li ñuy wax kii leen bàyyi xel rek gannaaw ba ñu gën a kaw la ñëw fii ngir lii rawatina jëmm ji ndax mooy maamu ndax moo jur Ablaye Njaay ak Asu Samb di doomi Aliou Samb kon bu lii amee dootu loolu xewul sax te yàlla dogal ci moom kër Baye Niass yàlla dogalit maamam ji di kër Baye Niass man du wax lu ma xamul li gën a wér rek ma Aliou Samb la boo foog ñu ñun ñëpp xéeru ci Baye Niass ànd ak moom ci la yàlla dogal ca moom la ca des nag ñoom ñaaroo ndax fekk moom daal ngi nii di kaw la fanaan lii moo indi fii moo tax ñu bëgg koo présenté ku ko xamoon gën koo xam ku ko xamutoon it xam ko te ragal naa sax xanaa tey ko war a umpale warte bari nu bëgg rek mu nuyoo lan tey teg nag moom moo ko xamal foofu waaye daal taalibe Baye Niass bii kaw la fanaan ñu ñëw fii 3 heures jot 2 heures moom jot ak magam bii ñuy wax Ndey Faatu Njaay ak bàjjenam bii ñuy wax Ndey Njaay ak yaam ji wax ñu wax Asu Samb tubaarkàlla ak ñeneen ñoo xam ne ay góor la ñu ngi fi ci ginnaaw ñoom ñëpp ñëw ak nag moom day taalibe Baye waaye am na mag ñi di
waaw Maamu Njaay moom lañ tuddee góor kii Ndey Faatu Njaay mooy magam Maamu Njaay topp ci li muy bàyyi ñaar nag ñoom ñëpp ay bàyyi ñaar sax waaye comme moom da ciy fàtte yëngal yaramam moo tax rek moo xaw cee bereew waaye ci li maam gi loolu lañ bëggoon waaw maa ngi ñëw xam nga su ngeen gisee ma njëkkee keroog boo yéeg jaara ci dàkk am ñoo xam ne bu ñuy wax boo leen daggee rek tuwaat kàll Ndey Faatu Njaay moom mu ñuy wax Ndey Xadi Njaay bii ma ak bi di bi may dee mooy magi Ndey Faatu Njaay di taw Ablaay Njaay yaa ngi dégg àllaay yaa ngi dégg àllaay kon mbir mi noonu la tëddee njabootu Maamu Njaay ngi fi te moom lañ tuddee gàmmu gii di taawu Ablaay Njaay moom lañ tuddee gàmmu gii moo nekk dana ci foto ba su ko defee rek mu xamee ko noonu jox ko it moo xam nag fay nuyoo yem moo xam fay laal moo xam waaye ñoom ñëpp xam nañ ne seen nijaay ndax nijaay nga ci ñoom yaay borom gàmmu loolu laa waxuma leneen ah ci ne bu feesee nga def ci lu ñu mag yëpp ba mu seet del soo ko yàggee war nga ci mën a seetaat kon seet rek waaye lii moom li ñu ñaan yàlla rek mu jëm kanam jëm kanam jëm kanam jëm kanam ba faaw rek kon Alaaji Njaay kii sa nijaay sa lépp la waaye nag du tere nag kàddu gi nga xam ne moom la imaam daan wax muy Xalifa Ñang ci ko war a wax a ngi nii muy Maodo Ñang moo taxu fii sànq moo xam day guddal moo xam day gàttal joxe nga heure nag su man suñu année li ñu ko amee lu ñu arrangé ak gàttal rek ndax borom xam-xam la te yàgg naa def nii kon luy wax jaaxalu su ko neexee mu def ci ñaari baat ñu continué ci leneen waaye kàddu yi daal moom moo ko man dama doon présenté rek waaye nag ah bii nga soxla la wala yaa ko liggéey bii de moom Maodo toog la bii de Maodo toog la waaye nag turandoo dafa baax ñi ñëpp laa ko tuddee nag kon daal Ousmane ah kon daal Ousmane ñu bañ a guddal ndax guddi gaa yi dem comme ni ko waxee dañ doon faral sant élément yi dem nii man doon fekk kon kii fekk ko ngeen muy am sa def ndax moom maam la moom sët la ci amee muy yaay fii di Mariam Ndiaye kon nag bokk ñoo leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla lii daal yàlla ko yàlla gën a saxal yàlla ko yàlla gën a saxal Adama Samba ngi fi Ngañ Njaay mii baayam moo daan ànd ak Maxtaar Jóob di jarbaatam Alaaji Abdou Aziz Si Dabakh mooy nijaay kii di mag ci Mariam Njaay di soxna si Xalifa yàgg naa ñëw ah soxna yi da ngay indi ñëpp a ngi ndax xam nga man amagu ma ñaareel de xam nga lu tax xam nga lu tax man maa bëgg ko mel di ma gudd góor soo rewutoon ñëpp laa judd waaw moom mii ñëpp laa ko tudd maa moon si so rek si so ko rek dana jël sa wàll ma bëgg ko mel moo tax waaye yàlla yàlla doon si yàlla yokk teewal yi Allah yàlla nga yàgg taxawee fii ah sa waay yow tey laal wala ngay commencé loolu teew na am na tey nii
xale baa nga xale bu jigéen nga la waaw su ko defee yàlla taxaw kii mooy xale. xale ba muy wax man wax solo kon daal allah ji fi yaa ngi nii yàlla rafetal lépp tey dañ ko seexal كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء متى ولا آد سماء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء متى ولا آد سماء فهو أصل الحصول والأنجال لم يزل نوره بعين الله في الانتقال في الكون بعد انتقال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الحصول والأنجال لم يزل نوره بعين الله في الانتقال في الكون بعد انتقال سبحان على ديا وتجلى نوره بعبد الله لم يزل نوره بعين الله من انتقال لم يزل نوره بعبد الله من انتقال كيف ترخى رقية الأنبياء يا سماء متى ولا
alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum maa ngi nuyu ñëpp di baal àq di baal àq yaakaar naa gàmm bi yàgg na lool ak dégloo ak naa wax ne ñaar fukki at mais tey jii laay doog a taxaw fii wax daa am lu ko waral nag parce que ku gërëmul doomu aadama doo gërëm suñu borom gërëm gi nag maa ngi ñaanal sama papa fii mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana sunu yaay yi toog fii yàlla na yàlla yokk seen fan yokk leen ay guddal fan gërëm gi nag ku si njëkk mooy seen nijaay Moussa mun naa wax ne bu lépp nekkee tey jii moo nekkee nit war taxaw jàkkaarloog nit ñi mën a wax si nit ñi moom mii ba ab daaw ak yéene ab moom moo ma jël téye ma si loxo om man ma xaw ma fu ma jëlee xaw ma tamit fu may yóbbu ma teg ma sama loxo yi nijaay ab ma nekk fa 6e def 2 fois terminal aw may yàlla moo ko dal mais bu fekkoon mooy may kon dinaa am tëb nekk nañ si at yooyu lu yàgg ñu lëj lool man a sama mag jee Pam Maamu Njaay ma daal saa mu ñëw fekk ñu fa lu nekk def nañ ko si kër ga sama yaay asu sàmb mi musta onk ñëpp des fois ñun ay xale la mais lu waay def xale ne nekk lu rafet tey bu nekkoon tey ji lu ñaaw la defoon tey ji amaan na su ma gisee dina sëgg mais man dinaa ko xool bët boo xamante ne nii beneen bët lay nekk ñoo ngi sant tamit suñu mag jee Ndeye Fatou Ndiaye yàqu si dara lépp lu mu am suba ba ngoon jot dañu koy def seede yàlla Ndeye Fatou lu nga bëgg si sama doom jële Ndeye Fatou yàlla na la ko yàlla defal yàlla nga dem bañ lay teeroo yoonu màgg yàlla mën na ko yàlla def tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñuy ñëpp nag képp koo xamante ni soqeeku na si Maamu Njaay ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax ne man aw ma si yéen sago kii jëmm ji nag moom kee laa maase mu mag ma mais kii aw ma si moom sago yàlla moo ko def ba muy nekk xale bu ndaw commencé gul gi man si laa ko téye man nag téye naa ko sama bopp te incha allahu rabbi dañ la dégg feneen parce que xam naa ne ñëpp a ngi lay ñaan beneen bu si tegu nag ba Ablaye Ndiaye defee lu muy def si man ba pare daf maa jox Khalifa Niang moom mun naa wax ne su ma bëggee sëñ Babacar Khalifa Niang nga tax moom ma njëkk a forcé malaanu wasi xadaratul juma maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax sama sang yii dama leen di ñaan sama imam moo ngi nele muy El Hadj Boubacar moom mooy sama imam wax naa ko Khalifa Niang wax naa ko ñëpp nee naa ko man aw ma keneen benn imam laa am muy El Hadj te loolu yàgg naa ko wax El Hadj Boubacar yàlla nga teeru yoonu maag sab jaam moo la ko ñaanal incha allahu rabbi dina am maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ne wax di mënoon naa àgg fii mais xam nañ bu àggee bu guddee rek amaan na mun nañ def yi fi njaayeen wala leneen leen waaw di kaja donc ñooy gërëm bu baax a baax cheikh bi maa ngi jégg lu baax du woon yoon ngay jël kàddu ma lay tàgg parce que yow sama kilifa nga maa la bëgg fuuf mais yow sama kilifa nga incha allahu rabbi ba jëree ngeen jëf alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin
وصحابته وعلى آله وعن رضي الله عنه صاحب الكتم والقدم مولانا شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يقول دفعت في قدرة الحق ليس سوى المختار دفعت دفعة في حضرة الحق وأن وارث سرهما أبو الإشحاق مولانا Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. mbokk yi maa ngi leen nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di wax ne tey bis la boo xam ne bis bu mag la ci man bis bu kawe lool ba xaw ma day bis bi sax benn xadis rek lay delloo bis bi man ak si doy sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mu toog ak saxaaba yi mbooloo bëri lool ñu tudd yàlla comme suñu mbokk yi ñu ko defee allah wa zikrillahi tatma'innul qulub yàlla dafa wax ne ci tudd yàlla ci la xol yi dale kon xol daal mukk lu may jaamit fi tudd yàlla dellu si yàlla te zakir yi ñu war a gërëm lañ ñu war a sant lañ bala ma ñëw sama xadis bi damay wax ne jotaay bu nekk ñoom ñooy xorom jotaay bi bu ñëw rek jotaay bi sax dara mi ngi mel ni nga ne cin rek togg sama na ba mu baax def ci lépp lu ci war a pare fàtte xorom xam nga ne loolu moom kenn du ko lekk sax dara ñoom la ñooy xorom ci biir cin bu ñëwul rek dara lu saf kon ñoom lañ leen war di leen gërëm di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi tey dañoo delloo dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa seydi ya rasulillah yonent dafa wax ne si xadis ne wa iza maradtu bi riyaadil jannati fartaaw yonent ne bu ngeen toogee bu ngeen rombee toolu dër sa àjjana dagg leen ci meññeent yi saxaaba yi jàpp parce que mi ngi toog ak ñoom ñu ngi ci àdduna fii yéen di wax na leen bu leen rombee toolu dër ci àjjana dagg leen ci meññeent yi ngeen lekk ci saxaaba yi nag yaa rasulullah maa riyaadul jannati lan mooy toolu dër yooyu ci àjjana te ñun ñu ngi fii ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ne leen waxi la ko zikri mooy fi ñu dajee tudd yàlla di fàttaliku borom bi subhanahu wa taala di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàkk mag ñi baax ñi yonent bi ne loolu mooy toolu dër àjjana yi kon bés bii toolu dër àjjana yi la ko kon alhamdulilah bu ñu si yàlla boole ñu fekkee ko ñëpp te tal yonent boo nga xam ne loolu tagg damay wax ne yàlla amal na ko li jiir dara di am yàlla moo ñëw ci xadis xudsi nañu kuntu kanzan lam waraf fa ahbahtu an waraf fa alaqtu xalqan fa bi'a yarifan mi xadis bu doy war yàlla ne kuntu nekkoon naa mel nañ ko laajoo yàlla lan nga nekkoon mu ne kanzan trésor benn namba trésor boo xam ne kenn xamu ko mu ne ba ma bëggee ñu xam man yàlla fa xalaqtu xalqan ma bind mbindeef boobu mu bind nag fa biya arifuni ci mbindeef boobu si lañ may xamee
borom xam-xam yi bañ jëlee baat Fabia calculé ko mu jox leen 92 ñu calculé Muhammad mu jox ñu 92 kon ñu xam ne kon yàlla njëkk amal Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya sayyidi ya rasulillah xadis boobu rek doyoon na ne yonent bi mu njëkk am lépp xadis rotaat si ne awwalu ma xalaqa Allahu nuuri wa min nuuri xalaqa kullu shay awwalu ma xalaqa Allahu yàlla njëkk bind yonent bi mooy wax saxaaba yi mun lu yàlla njëkk bind nuuri sama leer la yàlla njëkk amal lépp wala muy ama dara wa min nuuri nag sama leer gi xalaqa kullu shay la yàlla amalee lépp lu am kon xanaa yonent gën a sant ki nga xam lépp lu am rek bu amee moo tax ana min allahi wal mu'minina min nii la wax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man rek maa bàyyee ko ci yàlla waaye yéen ñi am lépp yéen a ngi bàyyee ko man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril sax demoon na ba fiir ci loolu mu ne ko yow yonent bi yow muy nga wax ne yaa amal lépp ñu ko am yow la man de xam naa ne yàgg naa fi lool te am na benn biddiw boo xam ne bu fenkee balaa fenk nga toog juróom-ñaar fukki at doo fenk te biddiw boobu muy fenk dara am fi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa xamu biddiw boobu man la woon te mbir yi di am yonent yi di wàcc ba mu ñëw wàcc moo tax Seydi El Hadji Malick Sy tàggoon ko ci tàggam nga wax ko ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga lu jiitu dara di am mu mel ni Seydi El Hadji Malick daf ñuy delloo ci xadis ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tin baynal maa'i wa tin mu ne nekkoon naa di yonantu xam sama yonantu boobu aadama sax amagul wala wa aadama lam yakun aadama amagul kon bu ñu yàlla defalee dëmbale ñi tàntal ko mel noonu fii di ko tudd loolu jar naa sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ki nga xam ne moom lañ tuddee bés bi duma guddal ndaxte samay kilifa rek ñoo fi nekk samay yaay ñoo fi nekk bés bi moo daa xas sama mbooleem bés yi moom xam yëpp donte ne démb ci gàmmu laa fanaan ba set li tax bés bi dàqal ma parce que bés bi su ma xool rek samay mbokk la lay gis loolu garanti bu gën a neex amut yeneen di jóg di dénkaane mbokk bañ yaakaar ne sax nit bu génne àdduna mbokk dana ko doon kon mbokk lu for la wala mu yaqtumu bi amri muslimin fa laysa min yonent bi nee na sa yonent sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yitte woowul mbiri jullit yi yow bokkul suñu te dafay tegtal ne rek ba tey ñu ngi ciy waat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ñu ngi ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon damaa dem sànq sax bay tuuri la ngoon tey ma ko sax wax ji nga xam ne suñu mag yi moom la wax di Pape Diop toujours daf may wax ne ma yaay sama sëriñ ma ne ko man nu may def fu may jaar nekk sa sëriñ man dama jaaxal trop parce que yow sama mag kat sama royuwaay parce que man noonu laay dundee dama jàpp ne képp koo xam ne moo mag rek dama roy ci ay tànkam ngir jëlee ci moom mbaax te sëriñ du dara ni ko yonent bi di ko yàlla jàngale qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumu Allah yàlla moo wax ne bi ngeen bëggee man yàlla ma bëgg leen topp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp bi ngay topp yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla la bëggee yàlla jàngalewul dara lu may ak topp ak wasila yaa allazina amanu ittaqullaha wabtugu ilayhi wasilatu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen alxuraan ut leen wasila kon alxuraan mooy ñu ko jàngal sa wasila nag bëri na ay firi sa mag sax sa wasila ndax sa royukaay la ci lu baax moo tax naar dafay wax ne alxayru kulluhum fi suxbati mu ne yiw yëpp mu ngi ci àndoo rek
waaye dañuy wax tamit ne al sharru kulluhum fi suhbati xay yëpp ñu ci àndoo kon àndoo ku baax dafay tax nga baax waaye àndoo ku bon tamit dafay tax nga bon wallaahi man aflaha illa bi suhbati man aflaha ku texee texawul li may dafa ànd ku texee rek mu daay texe kon ñun ñi nga xam ne ñooy nouvelle génération bi nga xam ne ñun ñooy sëkk ñooy ndaw ñi nañ roy mag ñi liñ fi bàyyi ana ñu doon toog fii ñu si bëri nekkuñ fi ñi feebar nañ ñi wàññeeku nañ kon ñu yàlla ñu jàngal xaaj ne mbir mi léegi dina ak sañ loxo kenn saxu fi ñëppay dem waaye fexeel bu la fi mag ñi bàyyee na rafet mu yàqu su loxo mukk kon ñun dañ fexe ba lii bu mu yàqu suñu loxo dañuy añ tey ak Kébé mi wax mu ne ma si at yi wees yëpp amuñu woon tànt ren góorgóorlu na andi tànt gu mel nii yaa lii fàttali ñu dara li ma jamaaletu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali kon kenn ku nekk war na am yitte yu mel noonu ak yeneen yoo xam ne ñu def nañ te ñu xamuñ ko yëguñ ko sax yëguma ko waaye yi may laa mën a wax waaye li ko xool xam ne dëgg-dëgg tànt bi nu mu taaroo ak lépp dara ngi fi am xam ne nit ñi sonn na ci bés bi waaye defuñ ko kenn yàlla rek ngeen ko defal yàlla rek mooy fay yow kon nañ ñaanal suñu mag bi suñu papa bi suñu sëriñ bi suñu nijaay bi mu yàgg fi man sama wéeruwaay la sama garanti la ngeen baal ma tuuti dinaay wax tuuti su bëri xam nga ñu wëli yàlla yi dara xamee yàlla ñetti façon yoolu yàlla ma kenn ki mu ne ko yow nit ñi yow da ngay xam ne yow wali yi nga nit ñi xam ne yow wali yi nga malaaka yi xam ne wali yi yàlla xam ne yow wali yi nga xam nga ne wali yi boobu nëbbatu ñëpp xam nañ moom ci woon te xam na ne wali yi la yàlla amaat beneen wali yu mu ne wali yu bii yàlla dina xam ne wali yi la malaaka yi dañ xam ne wali yi la moom dina xam ne wali yi la waaye nit ñi duñ xam ne wali yi la mu ñaareelu wali yi yàlla diwaat amaat beneen wali yu ñetteelu wali yu te moo si gën a daas yàlla rek mooy xam ne wali yu la malaaka yi ñooy xam ne wali yu la waaye moom du xam ne sax wali yu la nit ñi duñ xam ne sax wali yu comme ci tox doon lu lay nekk boo ko meree tooñ ko wala bu xeex ak yow yàlla mer la si te yàlla moo ñu wax ne képp ku toog noonu sama wali yu man yàlla tëkk naa la ger te kii ci wali yooyu la bokk waxuma ko rek ngir lu mu doon sama nijaay moo tax ma koy wax damaa gis ay kéemtaan yu bëri yoo xam ne ko feeñal sama kalam al ulama waarisul anbiyaay borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon moom ci waaris boobu la bokk sax fi yàgg fi lool ngiriñ la suñu ndaw bi dañ ko ñaanal yàlla mu sax fi dañ ko ñaanal yàlla mu yàgg fi dañ ko ñaanal yàlla may ko wér-gu-yaram yàlla may ko tawfeex bu jaay rasulillah ak sama nijaay Maodo Niang mii toog ku baax la ku sell la borom xam-xam la ku tabe la ku ngemee mbokk la nag wallahi miraaran ñëw na kër ga saa yu ñëwee duma fekkanteeg man damay am gerte sax te su ñëwee daf may laajte sax bu ma dama tiit sax ma ne kii moom sama kilifa la nu may laajte nii man ba dafa am nu ma def ak yooyu sax ndax yitte gi mu am ci doomu aadama rek dama ci am gerte sax ba dafay tette nag mbaax rek la famille bi la yàlla bindee noonu famille bi ñoo mel noonu xamuñ dara waaye ñu baax la ñu bëgg yàlla lañ kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex ñëpp buñ tuddee gàmmu gi mi maam Mamour Ndiaye nga nettali benn xissa rek ñu gën ko xam ku jege woon ci ahlu Mawlana Cheikh Ibrahim gàmmu gi nga xam ne ñu amal jëppal sa Dakar bokk na si ñu ko ñu ko gàmmu ko bàyyi suñu toog naa Kaolack dégg ci rajo bi teg bandam
ñu ne Maamu Njaay gàmmu jëppal dafa ko déggee ma ñu laaj sama bopp mu ne bokk ni njëkk gàmm si gàmm bokk ni njëkk tudd yàlla ci gàmmu jëppal boobu noonu ko loolu sant yàlla la bu ko tuddee bés bii nii bis ci kap si mel nii laa xarwa noonu li nga moomeel ndax tudd yàlla rek dafa dundam yëpp tudd yàlla ko def dafa dépendre dundam yëpp tudd yàlla la ko def bu mu tuddee bés bi danañ ko war a tuddee muy si mbokk bi tamit ba tey kàddu yi duñu mën a gudd soon sama sago damay toog di waxtaan ak yéen déglu sikar ba fajar ndaxte ñun loolu la ñuy dund loolu mooy suñu xaal waaye nag mun na préféré naa taataan sama mag yi di sotti ci xam-xam ma mun see jër ñu nga xam su ma demee feneen am nu ma leen mën a jotali am lu ma leen yóbbal ci xam-xam kon ñu nga yàlla yàlla dafa bis tawfeex insha allah di jégalu ci kàddu yi lépp lu ci rafet rek yàlla ndimbalam la waaye lépp lu si ñaaw rek jaamu yàlla bu xew bii la kon mënul dara xamul dara asalaamaaleykum wa rahmatullah